gërëm di la sant effectivement tey dañu fi daje ci réunion ci comité local arrondissement parce que riposte coronavirus xam nga dafa am nu mu tëddee dafa am comité national am comité régional am comité départemental am comité local au niveau arrondissement ba pare ñëw am comité communal donc ku ci nekk nag li la war ci liggéey bi yaa ngi koy def loolu moo ñu dajale fii tey autour de madame le sous-préfet ñu daje pour def le point de la situation waaye aussi xool perspective yi ci bi ci gën a kët na jot na mooy ubbite classe bi ñuy wax donc semaine bi di ñëw pour faire plan de situation bi ñaari pàcc la parce que ñun en tant que commune tey bu ñuy def situation dañu am particularité ñun ne waa Darou Salam parce que ñaari cas yi nga xam ne moom dégg nañ ko ci département bi cas positif bi njëkk Darou Salam la woon beneen bi ko ñaareel nekk Taïba donc ñun en dehors de la situation globale bi ñuy def dañuy defaale aussi situation affaire boobu donc foofu laay njëkkee pour wax ne rek dañuy sant yàlla parce que cas bi feeñoon Thiamène Waalo gannaaw bu mu feeñee ba médecin chef district ñëw def kii bi situation bi envoyé kii bañ dépisté ko mu positif boobu ci guddi gi rek lañ daal di décider confinement parce que ñun dafa toll ak boobu nag état bi décidé na léegi confinement à domicile parce que dañ daan jël confinement di yóbbu ci hôtel yi mais ñun dañoo tombé confinement à domicile ci kaw loolu bi ñu yóbboo cas bi centre de traitement ñu confiné fa 64 personnes juróom-benn fukki nit ak ñeent ci benn kër donc pendant 14 jours loolu nag lañ fa njëkk a jël mooy jàppale leen parce que boo demee ci biir kër gi ci nekk biir kër gi y avait juróomi borom kër ñoo fa nekk ñu demee borom kër bu nekk ñu jox la ñaari saako ceeb jox la gros suukar jox la diwlin jox la saabu jox la madaar jox la massa loolu ci immédiatement keroog bi ñu kii bi amee rek ci suba si ci 4 heures lañ leen yóbbu ci suba si ma oote réunion comité communal bi ma lay wax ñun ñu toog cette situation bi càmbar ko ñu daal di décider nañ leen yóbbu loolu ñu yóbbul leen ko duñ ci xaar kenn. ci des nag mooy après ñu jokkoog nag autorité yi pour wax leen situation bi nu mu demee malheureusement foofu nag am na fi tuuti jafe-jafe parce que réunion boobu ma lay wax ñu def tey ba sax di def situation bi woon nañ commandant brigade mu ñëw bokk na ci réunion boobu sax wax ay difficultés wax ay préoccupations donc préoccupation mooy moyen de déplacement et tout ça waaye aussi surtout acte bi koy permettre mu génn mu jóg agir donc loolu ñi dem gis monsieur le préfet bon moo mu ne daal c'est un peu difficile pour lui pour que mu jël donc acte de confinement bi parce que bon amul les mesures d'accompagnement yi nga xam ne yi donc moo ci ànd pour mën ko assurer moo tax du jël acte boobu ma demaat ci commandant bi ne comme amul acte de arrêté de confinement moom du mën a intervenir kon loolu difficulté boobu dama ko constaté mais nag ci foofu ci laay santé gërëm waa dëkk ba surtout famille bi ñu confiné woon parce que sans mesure de confinement ni rien vraiment dañuy dal dund Afrique bi amul benn anicroche donc toog ci seen kër jàpp seen ngoon jël ay mataay pendant 14 jours loolu vraiment dama ko rafetlu di leen ci sant di leen gërëm donc sant waa dëkk ba yëpp. gannaaw loolu nag après donc ñoom réagir nañ parce que aussi gannaaw gi monsieur le sous-préfet donc jox na ma pratiquement ay saabu ay madar saako meew saako couscous marocain donc ak yeneen doon bon jàpp ma détail bi kii mais yooyu yëpp ñu jël ko yóbbul leen donc ensuite le gouverneur envoyé donc développement communautaire action sociale donc ñu ñëw fii ñëw andil nañ ñu aussi jaarale ko ci préfet mu ñëw ñu yóbbul leen ko moom itam ñu jox famille bu nekk encore comme ne la rek 2 sacs de riz donc 10 sacs de riz lañ leen yóbbu diwlin suukar saabu marcel yëpp daal préfet aussi joxoon nañu ay marcel donc yooyu yëpp ñu yóbbul leen ko ak gel vraiment yóbbu nañ leen daal ay jumtaay yu mat daal développement communautaire bu Nioro aussi donc am na benn bés ñu indi ñoom yàpp nag bu bees teg
donc lu war a mat ñaar fukki kilo juróom ànd ak soble li koy togg ak yëpp donc yóbbul leen. tant si bien que daal wax dëgg yàlla li ma jàpp daal mooy dund nañ ko affaire bi calmement avec dignité waaye aussi ndimbal li ci waroon jàppale bi donc def nañ ko ba yàlla def ci jàmm. ci des nag léegi mooy xeex bi day continuer parce que mënuñu wax ne cas bi génn na rek ñu wax c'est donc foofu nag fi la coow li yëpp nekk loolu nag moo tax plan communal bi day continuer de riposte bi ñun déjà gannaaw gu ñu jëlee ay matuwaay nga xam ne dès le départ parce que ñun avant président de la République di wax programme mettre en place le comité national ñun le 26 kii rek dañu jënd déjà presque 1 million de produits yóbbu woon ko ci ICP ñoom ñett chef ICP ñu séddoo ko ay gants ay masques ay produits d'hygiène yu bëri donc pour pratiquement près de 1 million ñu yóbbul leen ko.